daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. gannaaw nuyoo beeg siyaar bi ñu jaajëfal leen baax si àdd bi ngeen ànd ak seen bii di Makane bi TV di leen wax na ngeen wéy di abonné te ngeen di activé cloche bi waaye bu leen fàttali di aimé vidéo yi boo kenn doon la leen ak jàmm ñu wax si coalition bi nga xamante ni moo di Benno Bokk Yaakaar te mu nekk coalition bi nga xamante ni moo fal président Macky Sall moom moomee ne président Macky Sall nag tey ginnaaw bi nga xamante ni jàkkaarloo nag ak leader yi nga xamante ni ñoo si nekk daal dina nay tabbu ki nga xamante ni moo fas yéene dem ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar boobu noonu c'est élection présidentielle 2024 yi ñu dëgmal kookee nag du kenn ku dul premier ministre bi nga xamante ni moo di Amadou Ba moom moomee nag moom lañ tànn wala moom la président Macky Sall daal di tànn mu nar a demal coalition bi nga xamante ni moo di Benno Bokk Yaakaar waaye nag na ngeen xam ne ñu bëri ñu nga xamante ni ñu ngi si coalition boobu noonu ànduñ si tànn gi nga xamante ni moom lañ ko tànn ba tax nag ku si mel ni Mame Boye Diao mel nañ ni dina ber li nga xamante ni moo di yoonu boppam wala ñu bëri sax ñi nga xamante ni ci biir coalition bi dinañ daal di ber seen yoonu bopp daal di demal seen bopp ci li nga xamante ni moo di élection yi kon nag mu mel ni coalition boobu noonu di Benno Bokk Yaakaar daanaka si Benno Tas Yaakaar ci lay jëm ndax mën nañ na daanaka dana tas wala sax dana bëri ay leader yu bëri yoo xamante ni dinañ sa génn.